Kawsara Fall info ngir xibaar yu leer Kawsara Fall info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall ak yoonu murit Kawsara Fall info seen wéttal bi wóor te leer. borom jaam la ilaha illallah wax naa ko ne ko rek bàjjan Balla Aïssa bu la neexoon boo yeble woon rek mu doy sëkk waaye bàjjan ñëw na dagg yi bi yëpp ñëw ànd ak bàyyi ngeen jóob ñu bés bi ku ne xam ne sëñ Hamdi mi nga xam ne mooy wasila bu bàyyi ngañ mii daaw ñëwoon na teew ren ñëw na fi léegi la fi jóge dafa am ay yitte yu mu doxi moo tax mu ñëw ñaanal ñu bàyyi ñi fi nekk teew na ànd nag bàyyi ngañ ci bis bi sëñ Moustapha Abdou Sakour moom tamit bu téewut tamit ndawam teew na ñëw ànd ak ñun ci bis bi sëriñ Assane Mbaye moom Cheikh Sadie Mbaye nga xam ne fii la dëkk ci koñ bii di setub Cheikh Sadie Mbaye moom tamit ànd nag bàyyi ngañ ci bis bi sëriñ maam Cheikh Fall Daaru Marnaan kazalika moom tamit teew na ñëw ànd ak ngañ jóob ci bis bi sëriñ Saliou Fall cuuju Baye Fall ñu fi jóge léegi nii moom la ñëw na ànd ak bàyyi ngañ ci bis bi sëriñ Daam Fall neex ma ndigal moom sëriñ Cheikh Fall ndigal dëkk fii ci koñ bi moom tamit jombul balaa kàddee daanu dana yegsi ndax déggante na léegi ne ci téléphone ànd naag ñun ci bis bi sëriñ Saalihu Mbàkke Touba Sam kazalika noonu sëriñ Baye góor Moodu Fall moom kazalika noonu ku ne xam na ne Baye ngañ mii woote bis bi yàlla daa dogal moo sëriñ Saalihu Sow mi nga xam si ne kenn du ko présenté kenn ak mbokk da leen a boole njabootu sëriñ Saliou Sow ñépp teew na ak njabootu sëriñ Seexuna Touba Sorok moom tamit kasalika teew na Baye Mor Ndiaye Baye Fall Touba Bagdad mu ngi nii toog sunu gannaaw fekkoog sëriñ Fallou Assé Dieye kasalika noo ànd waa alu murit ñëw na ñun ànd ak bis bi mbokki bàyyi ngay jóg fu ne waaye bàyyi koo na fa ñëw ànd ak ngañ bis bi nag ngañ bi mu ko jàppee sëñ Moustapha Sène mii moom la ci jox ak cër ak sëriñ kii Omar Gueye borom iPhone yu baax yi ak borom assurance bu wóor sëñ Moustapha Dieng borom 3 ak Jóob mobile mi nga xam ne mooy borom parking bu baax ba nekk ca Ndakaaru ak sëriñ Sëwru Mbay ndawam moo ne teet toog mu jóge ba fu sori ñëw ngir jëm bis bi bu ko defee du nu guddal bis bi tamit mu jox ci suñ ñaari soxna yu baax yi ay cër kenn ki mooy maam Jaara Ndaw mooy soxna sëñ Baara Dia ak soxna Ami Njaay soxna sëñ Musaa Topp bu ko defee ñoom la ni comme dañu ay jigéen sëñ Xaadim Fall mi nga xam ne si ne yaakaar naa li wër Sénégal ak li ko wër ñëpp di su ko présenté ci kii képp koo xam ne yàlla daa dogal nga am hémorroïde wala lu xeetal yooyu noonu boo dégganteeg sëñ Xaadim Fall mi ngi sama gannaaw taf loolu moom day taxit ko yow sens hémorroïde ñi ko daan faj ñëpp na nga xam ne borom hémorroïde ñëw na mu ngi nii toog suñu gannaaw sëñ Xaadim Fall lu wér la yor sëñ Moustapha Sarr Kéemaan moom sëñ Ibrahima Sarr Ndiaye nga xam ne maamam moo ne sëñ Tuubaa faddum ala sidqi wal ixlaasi mujtahidan fi sirri wal jahri kay te noonu masa yàgg bu ko defee soxna Ami Moustapha daa waxoon ne bu ñëwee naa wax ci kàddoom ndax xañ na wax ci mbooloo ñi ko man bariwul
wala ñi ko man wala dañ koy jéem bu ko defee bàyyi ngañ li ma neex ci bis bi mooy yow da ngaa indiwaat démb alxuraan nag day wax ne kullu xisbi bimaa ladayhim farihun adduna boo xamee sa bopp rek xam yàlla gis nga pataas ak pomme de terre ca tool leen ànde woon waaye biñ ñëwee ci marché bi pomme de terre daa peeseel boppam ba xam ne yàpp la war a àndal kilo 900 pataas da ko juróom pataas ak pomme de terre bu leen diggee ci bool dañuy nuróol lool waaye boo demee ca marché bi xam ne yemuñu waaye boo amee bis cërale ko sunu ñaari soxna yu baax yee nga xam ne lépp sëñ Baara Jamila ndax bi ngay door kalimatul xaq sëñ Baara mee nga ca daan roy ba léegi ngay ànd ak moom sëñ Omar mii nga ca jox ak cër kazalika moo sëñ Baara ja la si ne la ak amanoon bu ko defee soxna am yi damaa yóbbante woon mu ja bàyyi ko sëñ Moustapha ay cant yi ay ngërëm yu bàyyi ko ci bàyyi ngañ xam ne Moustapha mais moo bàyyi ngañ ñi allazina la ak amano dara doxu ci diggante bi ñoom ñaar koo ciy seet boo fekkul moromam sa kër boo ñëwee ci kër keneen ki fekk ko li leen bool nag day démb tey soog a ñëw ndax lépp rafet na bu defee kàddu yooyu la nan ko wax bu ko defee soxna Jaara bu fekkee daa am ku lay waxal fii nga ñëw ñu waxal la soxna Jaara Ndaw soxna Sëriñ Baara Ja ki nga xam ne moo yor sa kàddu kan la wax bu ko defee Serigne Saliou mii daa amul ñu ne toog ba jotaay bi jeex waaye ku ne xam na ne sëñ Cheikh Touba Sam moo ko wóolu te di nuyu bi Serigne Touba Cheikh Mountakha Bassirou di ñaan suñu borom saxal ko fi ba naan lim naan maam liggéey ci Cheikh Ahmadou Bamba sa borom def ci wax ja bu mat sëkk ñaanal ko tuur mbokkam ma xaritam ba xalifatu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp di ñaan ci baax a baax suñu buntu yoon yi Serigne Cheikh Fall Ngor imi Seydina Ali di ñaan suñu borom saxal ko fi njaboot gépp rawatina njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp di am mbégte loolu ci dajee bi ñu dajee ci gis suñu gan bii waaye jël kàddu gi dimbale ko ci sunu lépp di suñu soxna di suñu rakk di suñu lépp di soxna Maam Jaara ginnaaw bi tamit ndigal ci Serigne Bara Dia di am mbégte loolu ci teew gi teew te Serigne Touba tax ak maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp ginnaaw nag ci kàddu yi nga xam ne mooy kàddu yi soññ ak kàddu yi sant du romb lu ñu rek xam ne Serigne Touba mi nga xam ne moo na boole te tëkkale ji ci benn buñ koo xam ne ñoo ko bokk muy maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp tey buñ gañ si ngañ ñëwee def fulla ak fayda jël bis bi mel nii jël ci ab cër dagg ca jox ca Soxna Jaara jox na ko mboolem ku bokk Sëriñ Cheikh Fall Bawol yaroo fa màggee fa kon loolu day mbégte moo xam ne maam Jaara am na ko waaye suñ gañ ñu ngi koy séeréer na ko am gi ko am noonu du leen lu bokk gi ko bokk mu jëmee ci Seydina Aliou kon loolee maam Jaara ma ci am xol bu sedd guyu sëriñ gañ nag ñoo ngi lay ziyaare di la ñaanal Soxna Jaara nee na yàlla na suñu borom yokku tawféexe la kàttanal la ba lépp loo bëgg ci yoonu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baay Murid diine saa borom def ci wax te jëf ci xolam sedd na guy moom njaboot gi ñu àndal bàyyiwul kenn te am mbégte lool nag ak kontaan di ñaan nag ci Sëñ Tuubaa ak maam Cheikh lépp loo xam ne dañ koy yóotu te amoon yéen ci yëf yi balaa déwén yàlla nga jot lépp ci daraja yi maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp maam Jaara ne na xolam sedd na kontaan na lii mbégte la mbégte moo xam ne nag mbégte mboolem ku bokk ci Cheikh Fall Mbawar am nga ci kontaan ci lii ñu ngi ñaan ci Sëñ Tuubaa ñi fi teew ñëpp nag sa borom yokk seeni biir yaakaar naa ku lim doo matal te bu bëggoon a lim bi da nga xaw a juum te bis bi ku ñu da ci am wàll dañuy wàcc suñu kàddu rek
di topp jéggalu di jox jaajëf jaajëfati jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall jaarama Cheikh Fall borom ko si naa lu jërë ngeen jëf ayo Sëriñ Ndam Fall yaay jàmbaar sangum digal kala Fall yaay jàmbaar borom Baware borom Baware borom Baware borom Baware Seydina Aliyo mooy sabaay Aliyo xamuna yaay borom Baware ñun bu nu jàqee wala yongo wuy see borom Baware ngeen borom Bawar faawal yow de ay fasuni ajo ko nga doylo borom alhamdulillah wa mooy borom Bawar faale andri Seex Tuuba Saam yéen a bokk maam Seex Ibra mooy seen maam ay waay kolon bokkulut ak moom maam Faal yéen a ko gën maam Bayib góor ñi Faal yow samaam danal ko way xëyte sekk mi ci jaam ñi samaam Seex Ibra Faal daan nan ko woowee la suukaabe ngoone ji mi nu boole faraxati fa njarnem Faal Bayib góor ñi samaam daan nan ko woowee ise jey fatu pende la suukaabe ngoone ji Bayib góor ñi samaam danal ko woowe yam sa xañ faale Bayib góor ñi samaam danal ko woowe ay ta sekk mi di jaam ñi Bayib góor ñi samaam danal ko woowe las tuukaabe ngoone jeey woy mami borom Bawar Faal yow yaa ko bëre jërëjëf boo gisee lii am nag bis bi jili ñin ko tuddee am na nu mbégte bu baax ci teew ñu teew ci bis bi ñoo ngi sant yàlla bu baax nag moom mu ñu may fanu gudd ak wér ban mën a fekkewaat bis bi ndax yaakaar naa ne heure bi daaw nii lañ ko àndewoon ak sëñ Ngañ boroom alhamdulillah ñoo ngi tub bu baax tey jéggulu kàddu yi nga xam ne ñoo ngi koy yëkkati ci sunu kanamu kilifa yi kàddu yi nga xam ne ñoo ngi koy yëkkati ci sunu kanamu sëriñ si Fall Yaram maa ngi tudd bu baax suñ Seex Fall Bayib góor ñi moom mooy Bayib góor ñëpp loolu la yàlla dogal Fall maa ngi jégalu bu baax kàddu gi ñuy yëkkati sa kanam ndax moom mi mooy sunu sëriñ di sunu xarit di sunu lépp di ko yàlla baaxal di ko fees dell nag te oyof moom suñ Seex Fall Bayib góor mi nit la koo xam ne sëriñ la boo xam ne ku fees dell la waaye boo ko gisee rek yàlla day def da ngay am ci moom cofeel man daan naa ko wax Fall li ma bàyyi ci yow mooy oyof gi nga oyof moom mii soo jàppante woon ak moom wala nga duggante ak moom
ngay xam ak mbaaxam ngay xam ak oyofam suñ Cheikh Modou Fall mooy bàyyam ñoo ngi ñaan nag yàlla nga fi yàgg lool te ànd ko wér bi ñu toogee gis la nga ñëw dañoo am mbégte lool ñoo ngi siyaar ñi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp ñun moom xam ngeen ne mënuñoo wax waaye mbégte rek moo tax ñu yëkkati kàddu gi Serigne Ngagne Diop borom alhamdulillah am naa mbégte sama xol sedd na bis bi nga ko jàppee nga woo ma avant nga koy jàpp nga waxtaan ak man ci dat bi loolu rek doyoon na ci ab cër parce que booba jàpp goo dat yaa ngi may laaj ban dat mooy baax waaye nga woowaan ma ne ma dama koy def le 8 incha allah waaye le 8 boobu moo koy def dama la ci jox ab cër bi nag ma am ci mbégte war naa ci Cheikh Fall Baye góor mi ma yaakaar bi ma joxee cër bi ak avant mu may jox cër bi barki Cheikh Baye góor am na ñu ma woo téléphone ngir tuddee ma seen bis dama leen a jox ngant billaahi la si li may wax bu amul yàlla ma jug fii waaye moom mi bi ma ko waxee teguma ci baat parce que suñu ma ko bañal loolu parce que kii maa ngi moom ñoo defandoo lépp nit ku baax a ngi nii nit ku nitee ngi nii nit ku baax a ngi nii nit ku nite moo ngi nii man nit su may ànd ak yow nit mën ngaa nekk nit te doo nitee waaye moom mi nit la waaye dafa nite ba ñuy ànd démb la muy jóge ko daanu may jóge ko daanu foo ñu fekk ay róomare leen daal sol ba léegi dara sottiwul booba dara sottiwul ba léegi dara sottiwul sax waaye mu sàmm loolu téye loolu maam Cheikh Fall mii di sama doom bi ma koy tudd billaahi dama ne ko dama koy tudd biiru néeg parce que jamono jooju laa defoon soog sama loxo bi damm woon ma aj ngénte li waaye aj gi ma ko aj teraanga yu baree bari la ma indil te dama ne ko ngeen man de ngénte gu ma ndax man sunu kër man rekk maa fay Baay Fall te ba may dugg ci Fall gi daa metti woon ci man damaa waroon a génn sunu kër génn parce que booba ñëpp daa am fu ñu bokk man ma ñëw ne bokkuma foofu damay jébbalu ci Baay Fall yi sama baay daa tabax bi mu tabaxee kër gi dafa wut jàngalekat teg ko ci kaw mu jàngale alxuraan du fay dara du jënd courant du def dara koor gi ñëw ñu war a naafila ñoom ñëpp daal def délégation ne ma da nga julli gee da nga ñëw naafila barki alxuraan billaahi mën leen du ma ko def dem naa joxe naa sama bopp ci maam Cheikh Fall bu pare billaahi ma am ci ay jafe-jafe yu metti wallaahi alazim Baay Fall gi ba ma ciy dugg dama ciy dund lu metti ma dem toog koor gi ñëw sama papa jógee Espagne bi mu ñibbisee may xaar gars yi ci jumaa ji ay 17 heures ma tardé sama baay ne ma yow da ngaa dimul ndogo yaa Omar ne ma gis nga heure bi jot 17 heures moo jot te yow daan nga xëy di dem dama tiit bi ma waxee loolu billaahi parce que moom dañ koo soloon ba may tere Baay Fall gi moo tax bi ma waxee loolu dama diisoon mais dama oyof toll ma xam ne Cheikh Ibra rek mooy Cheikh Ibra barki démb ma am doom nekk fi ma woo ko téléphone ne ko sama doom ji de Cheikh Ibra laa ko bëgg tuddee mu ne ma kër gi amagul am Cheikh Ibra boo mujjee ñëw ci kër gi am doom ne da nga fi indi am Cheikh Ibra loolu mbégte la billaahi ak Cheikhul Khadim sunu kër man rek maa fa am Cheikh Ibra
te sama soxna avant ma koy takk soxna Jaara dama ne ko suñu yàlla mayee ak leer bu dee jigéen sax Cheikh Ibra laa koy tuddee man pas-pas boobu laa amoon billaahi barki Sëñ Cheikh Fall Baye góor bu dee jigéen la sax Cheikh Ibra laa koy tuddee ma jàpp ba sell sangu daal dem jumaa ja toog ci barab maam Seera Fall bi ma demee bi ma ubbilee ba ci biir sax dama tiit bant ba ma toog fa wax ko samay soxla far man li may ñaan sama soxna moo ma ko gën a bëgg moom tamit yolleeku na dem ci barab maam Seera Fall ci nim ëmbee dem di ñaan ngir doom ji doon góor mu tuddee ko maam Seera Fall dañ daa tëdd ba guddi mu ne ma Omar baa doo tas sama yaakaar baa du ma am doom muy góor doo ko tuddee Cheikh Ibra billaahi ma ne ko xalaatuma ko man lu ma am Cheikh Ibra la parce que ni ma duggee ci Fall gi moo metti rëccu ma ko nag parce que bi ma ñëwee Sëñ Cheikh Fall Baye góor mii bu ndaat dem gerle ay rakkam dañuy toog ay kilifa toog sëriñ si toog barki alxuraanu karim oto bi day fees mais damay woo ba ma ñëw mu ne ma duggal ci kanam billaahi moom mii nit ku baax la nit ku baax la moom mii maa ngi ñaan yàlla yàlla yàggal la fi sëñ Baara ja ñoo ngi lay ziare bu baax bu lii lépp amee ginnaaw yàlla am nga ci cër ndax ngeñ mii Baara ja la daal roy daat sikar man mi Baara ja laa daal roy daat sikar ñu dem ba am ab daayira roykatu Baara ja yi si ngeñ mi jiite woon ko doxal ci doxin wu rafet moo tax ñun ñëpp ñu jaaree fa xamante ba nii waaye daa am lu may wax ci turu yàlla wi Baara ja démb ñoo bokkoon fi ñuy jàng ma am lu ma koy leeral ma ne ko man de Baara dama am mbégte bu baax su ma duggee ci TikTok bi gis ñu ne Serigne Baara ja tourné Serigne Baara ja tey dëkku sàngam la damay bég barki alxuraan nee naa ko su ma sañoon doo noppal benn yoon yaay joxe ngànt mais saa su ne da ngay tourné loolu nag imposé boobu ak organisé boobu moom rek moo ko defagoon ci sikarkat yi te dem su ma sañoon ñëpp dañ ko ciy roy ndax jànkatu xasaayid yi benn guddi diñ leen fay ay 400 000 500 000 pourquoi sikarkat yi mënuñu ñoom ci ñoom benn guddi fi 50 000 xam nga lan la sikarkat yi ñoo ko teg seen bopp nit am na loo xam ne yaa koy imposé mu wuy si la nga incarné ko mu wuy si la maam Seera Fall kenn du ko foowee démb nee naa ko Baara man su ma nekkee ci turu yàlla wi damay gunge rek waaye bët bi may xoolee Xaadim Kebe laa lay xoolee set gi nga set ak sell gi nga sell lu munta am ci turu yàlla wi amul te loolu du samay wax man kese ñépp ko mën a seede daa ñëw sikarkat yi bu njëkk mu ndaat sikar yi da ngay gis sikarkat ba sax ay róomale lay sol li muy sol kenn du ko xam di gis maa yu bëri sëñ bi lu ne nga sol ko wax nga ko fii léegi benn lamp lañ lay takkal ay man laa sax bu nga daat lal ak i sées bu nee sikarkat yi bisimilah dañ koy jël dugal ko ci biir kër gi ngir bañ ñu yàqu loolu lépp Baara jaa ko fi jëlee te insha allahu taala day gën a dem de day gën a dem rek nag insha allah loolu nag am naa ci mbégte maa ngi ñaan képp ku nekk ci baas bi nga ñaanal ko fanam gudd te mu wér te baat bi wér turu yàlla wi kat man fa mu ko teg moom ah man de bég naa ci lool parce que dama bëgg li jànkat yi am ci katkat yi ñëpp am ko ci katkat yi ci étage yi lu ñu war a am la mais ñun boo xoolee ci katkat yu fi njëkk a jaar ñoo sonal ñu baree bare parce que buñ la wooyee sax nga mën a jàngee ab baas fanaan 15 000 30 000 yooyu yëpp Baara ko fi jële
day gaare Mbàkke Touba man moom laa gis kuy gaare Mbàkke Touba di wër dëkk bi di tourné ñëwaat di jàngi fépp te loolu daa raaroon loolu nag ñoom ñii ñoo ko mën a defal seen bopp suñ Mbàkke Ndoy mii heure bi waroon naa fekk mu yor 4x4 bu baax bu wér tur yàlla wu set wicc da koo yor waaw ñu ngi tub baax nag ci gàddu yu guddi yi sëñ Mbàkke Njaay jàngkatu xasaay ñoo ngi lay jaar Serigne Cheikh Gueye ñoo ngi lay jaar sunu xalifa sëñ Mortala Diouf moom mii day sama xarit di sama lépp ñoo ngi lay jaar bu baax murit ñoo ngi leen di jaar bu baax sëñ Xaadim Amar xam nañ ñëpp mun limee dañuy daal di juum sëñ Moustapha Sène ñoo ngi lay jaar moom mi tamit amoon na bis bu mel nii sëñ Ngeñ mii la joxoon cër bi sëñ Ngeñ woo ma ne man nañ ca dem booba la ñu boole ba léegi lépp rafet yal na yàlla yàggal taxawaay bi maa ngi ñaan képp ku nekk ci baas bi na nga wax sëñ Cheikh Fall Baye góor moom sëñ Cheikh Modou yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér Fall yaram yàlla nga fi yàgg lool te nga ànd ko wér waaw ñaari oto la yor ab la yëpp di jël taxi. sëñ Moustapha nee na mbaaxam gi ma doon wax ci sëñ Cheikh Fall Baye góor mii toog ñaari oto la yor aale ñaari oto yëpp di jël taxi fu mu jëm day jël taxi te yor na ñaari oto kon mbaax gi ma doon wax ci moom ñëw na maa ngi ñaan nag yàlla na nga fi yàgg lool Fall da nga wér soxna kanaloo mi ñu àndal ñoo ngi lay ziare bu baax jërëjëf moom tamit day sunu jigéen di sunu lépp le 19 maa ngi koy fàttali ñëpp incha allah le base sama bopp moom matuma sama dara jëmu Seex Samba Jaara wax lakkal moo ci sa góor yooyu njëkk feeñ yaram bi naan fan kooku kenn la ku ko bëgg te muy dëgg ci yow day wane ci yow bàyyi ngañ nii centam li mu man ren mënu ko woon béjal ab maire yi ku ciy liggéey sànq ma di ko wax te mënul lijjanti kayit judd looy def ci maire bi xanaa seetaan café laa xo ma Sëñ Tuubaa de waaye café ku ko jaay ren ba déwén gisu ci enseignement bàyyil Sëñ Tuubaa yoru lu dellu gannaaw café laa café ku ko jaay ren ba déwén si wo bàyyil Sëñ Tuubaa yoru lu dellu gannaaw seen kare ko Xaadim mooy rafetal kare yi ilaa Touba ku ci tegu restaurant yi foo bëgg a dem danga fa dem Touba gas yi neenal ceeb yi kuy jaay te ànd ak Sëñ Tuubaa doo jaral jilee ko wax lii Moustapha Sène wax yor na ñaari oto aale ko yëpp di jël taxi am naa si lu ma leer benn mën na ko àll 1 mois mu dikk bis bi ma ko dikkee bi ma ko ki ma ko doon àll man maa ko yóbbul ba nii ñëwagut ba nii ma waxee oto ba ñëwagut baax si bàyyi góor la dëpp barki Sëñ Tuubaa nit ku baax a ngi nii man mi ko wax xam naa ni dëgg la moom mi ma ko wax xam na ni dëgg la te ñi nekk si baax am na ñoo xam na ni dëgg la ndax xam nañ bàyyi góor bàyyi góor daa baax ñépp ko mën a seede ay rakkam a nga ne yu mbokkal benn bàyyi lii ma wax xam na ni dëgg la sama mag la sama xarit la sama lépp la fa maamam séddoo fa la sama maam séddoo sun kër su ma fa àggee nu ma mel ginnaaw yàlla jëmmam ji la ndax mel na man maa fi dund ak Baay Faal te ginnaaw yàlla su ma nammee ak Baay Faal si bàyyi góor laa ko royee këram laa nekk maag ay rakkam ma dem suñu waa kër teg mu fu ñu tegul kenn la ko war a Cheikh Ibra Fall ji la dama ne fa maamam séddoo fa la sama maam séddoo waaye bu sama maam jariñoo Sëñ Tuubaa maamam a tax fa maamam séddoo fa la sama maam séddoo waaye bu sama maam séddoo si Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra Fall a tax du wax na ni Cheikh Adama Gaye njëkk a jébbal waaye am na loo xam ne kër Siyaar Faal lañ ko miin sëñ Cheikh Fall Baye góor yàlla na nga fi yàgg te wér ak képp ku la ko yéene waaye daal na mbooloo mépp xam ne Baye góor mii ku baax la Omar li ngay wax
am na lu ma si xam am na leneen ñeneen ñu si xam waaye sëñ Gueye yow sikkuwul ne xam nga ne Baye Góor nit ku baax ba ngeen xamante léegi ma dugg at nga jàpp ko tey yii ma xew rakkam mooy séntu gan Sam Fall la jóge ne ab seen loolu njëdi rakkam ju mbokkal benn baay la doon mooy séntu gan Sam Fall la jóge daa jëli seet bi wàccee ko ñëw si bés bi dama ànd ak Moustapha Sène ñëw mu dugg si baas bi ma génn dem jëli Baye Góor loolu nag ak mbaax mënu ko féete kaw Baye Góor sëriñ la ab taalibe la murid saade xaqan la kon nag ñi ngi ñaan képp koo xam ni yaa ngi si jataay bi na nga ñaanal suñu Cheikh Fall Baye Góor mu yàgg fi loolu te ànd ko wér man de bëgg naa ko sopp naa ko ngir ak tabam te damay wax ni ak mbaax képp ku koy jaawaleeg la ne rek xëboog mbaax te Baye Góor daa baax teraanga ak poson ak ñooyam boo si xeeb rek mu gaañ la te moom xàmmee na ko kon nag ngeeñ Baye Góor nee na cëri bi nga ko joxoon si bis bi mu ñëw fi nee na lépp loo xam ni gis nga ko si am na yéene ànd ko yu noppali ndax la mu bëggoon bu xëy tey ji ànd ko ak yow waaye bis bi lan ko woon ni ko boo xëy da ngay dem Sam Fall nga jëli soxna si mu xëy nekk sa yitte yooyu ba heure bi looloo tax mu doog di ñëw heure bii waaye bu sañoon yow la koy àndal ba nga xëyee ba keroog ngay sempi baasi waaye daal li ma bëggoon a seeta mooy baax gi ñëpp di wax si Baye Góor moom man maa si xam dara te am naa si firnde ju leer kon nag ñu ngi ñaan si barke Sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima Fall maamam ja yàlla na ko suñu borom taxawu te defal ko jàmm defal ko fan gudd wa ànd ko wér ba lim liggéey lim yéen liggéeyal maamam Cheikh Ibrahima Fall mu def si lu kawe njort si daraje Sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima Fall asalaamaaleykum wa rahmatullah يكونني كمستواني لنا من السفاعة في خديم مظلم ينال رداها كل حد واحد هلا قدي في ذنب وانت عمودي ومظلم جرائرنا تما بجاي محمد يوم كيال إذا زبع المحبوب جاز المبحرج بسوق سيدنا محمد صفيع الورى والكل بالخوف يرهد إلى الله يسعى في الجميع خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين وثقلين والفريقين من عرب ومن عجم نبينا الآمر نعي فلا أعاد أبر في قولي لا منه ولا نعمي bu ko defee ñu déglu bi ñu nekkee ci oto bi ngeen di tooñ naan ñetti murit a fi nekk ak benn tijaan sax damaa jàppoon day tooñ waaye taxawaay bi nga ci taxawee yàlla ma tiim xam na ne bi nga yëkkatee sa kàddu ci baas bi ci la may doog a leer ni bokkuñu pas-pas ab tijaan nga waaye kon loolu mooy xamal ni la Sëñ Tuubaa waxoon dégg nga ko ndax Sëñ Tuubaa moo ne woon fala tuhaadu man ra'aytum faahu yuxriju laa ilaha illallaahu naan ni bu leen noonoo koo xam ne da ngeen gis gimiñam di génne laa ilaha illallah kon ñun ñuy wax laa ilaha illallah ñëpp ay mbokk lañ li ko jiiri wax xamee léegi dëgg la ki nga tagg moo gën ñëpp moo gën a tedd ñëpp mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam Sëñ Tuubaa moo ko waxoon nat bun karimun salilun min karimin salilin min kiramin xiyaarin saadatil ansuri ku mu bokkal jamono moo doon sab sang bañ na ko ba askan moom bokk la ko tàmbalee ca Abdul Mutalib ba ca kilaab ma mujj ñe ci mujj judd kenn mus cee def ab ñaaw bal kulluhum min nikaahin la sifaax kama xakaasa wal xel mi wala xalfaani fi siyaar yi loolu la Sëñ Tuubaa wax kon loolu nga wax léegi sant nañ la bu baax a baax ci ni nga taxawoo sëñ Moustapha Sarr ñu ngi lay sant bu baax a baax sa taxawaay rafet na lool jërëjëf Sarr yàlla na sa borom yàggal la fi lool te wéral say cër bu ñu jotee ci kàddu gi mënuñoo ñàkk a wax duñ la tudd sant nañ la bu baax sëñ Cheikh Fall Baye Góor Fall ñu ngi lay sant bu baax a baax yow sëñ Cheikh na Diop li mu doon wax léegi sax baax lu mu ci wax rek am na lu des nit ku baax nga barki Cheikh Ibrahima Fall dañoo ànd Dakar man ak yow sëñ Xaym Fall mii yenn dafa benn jotaay ba timis keroog boobu laa xam ni kuy wër ku baax na la jàpp barki dem bu kër gi taqaloo ak sama kër dafa am góor gu fa wàcc ab liggéey xawma ni woon sax kooka taalibe sëñ Cheikh Baye Góor mii la dañoo ñëw bay ñibbi ma gis ko mbooloo mi di rajo di ko nuyu
bi ma ko séenee ci oto bi ma ne kee dex sama sëriñ ba la ba may dem di ko nuyu ji xam lu mu wax déedéet yow waroo yàkkamte di ñëw yow maa la war a nuyu ndax yaa moom tamit matuma ko sax ab taalibe kon loolu ak baax la ak jàpp sëñ Moustapha Sarr mais mboolem teraanga joo ko ma sa defal maanaam egsi na suñu ay nopp wax nañu ko ba ci bu ma saan soxla oto comme ni ko noonu ko suñu Cheikh na Diop waxee nee na am na boo xam ne damay nettali nee na dafa soxla oto di la woo téléphone nga ne ko damaa sonn de waaye boo dikkee caabi ji mi ngi ma sorale ci béréb sàngam daa ñëw jël yaabi ji dem dox ay yitteem ba mu mat mu delloowaatale ko foofu dem loolu nag ak woyof la ak bu baax kon Fall ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax sëñ Moustapha Sène ñu ngi lay sant bu baax sëñ Moustapha bala moo yëkkati kàddu gi dañoo bëgg sëñ mun ñang ak saa mi moom la àndal moo tax mu yëkkati ay bayte xasaayit mu doog lii ndax wax dëgg yàlla moom dafa baax te digganteem ak sëñ Gañ waa kenn ko ne xam na ni mu demee moo tax bis bi ñëwul rek ni dañ ko ko tudde mu ñëw fii solo ànd ak nitam semaine bi yëpp moog sëñ Gañ ñoo ci àndoo di xàccandoo di dóorandoo lu ci xew lu ne ñoom ñoo koy defandoo moo tax kon sëñ mun ñang ak saa dañ lay jox kàddu gi nga yëkkati ay bayte xasaayit bu soobee yàlla xasan ba katabtu wa kulli faara xasan ba usirka wa xablu sara bil si biwtu tarka katabtu wa kulli faara xasan ba faara xasan ba وسركا وخبر ساربي لسي بيوتو تركا وشيخت برب العرش سجود العافي مع المصطفى والله لي مخد صفي وشيخت مع المختار بالله وحده عليه السلام من بخدم لخوي وخاني بسوي ولكان بالمنى ولخاد إخلاصا بخدم سوي ولا تقديما ولا تقديما ولا تقديما في امتداء محمدا عليه الصلاة والسلام ما زال لي نحوي ولا تخديما في امتداء وسيلتي عليه السلام عليه مولسا فشل ولا كل شيء من وسعي ورتبة أدي المصطفى أي المصطفى في خلق عيش الحلو وجيه محمد رسول الله نبي رسول خير عبد وسيد خليل حبيب مثله ليس يحلن نجي خريب شاكر هو ساكر جواد كريم بالمكرم يحسن نقي تقي صالح هو مسلم بشير لمن لله بالحق يسن نبي أديب سعياء معصب نسير لمن بالكفر والشرك يحن سيدنا محمد نشن بلا قسن عليم محلم شقي بلا من كلاما يلين نجيب أجيب ناسب هو ناسك هو الحابر الناحي لسي الخير نقيب رقيب مستجيب مستنصب مسيح ملاس وماع ومحسن نسيب أسيب صنعتايا مخدم هو الناس والميزان نحم الممكن نبي له سحن عشيب مبين والمصطفى المختار وهو المعين نبوتو قبل البرايا خد جلت قبل البرايا قبل البرايا قبل البرايا قبل البرايا قبل البرايا قبل البرايا قبل البرايا
leen jàllal Seydina Muhammad sëriñu maam Cheikh Ibra Fall ko sopp Cheikh Ibra Fall Babul Muridin sëriñu maam Cheikh Ibra Fall moo xam Seydina Muhammad nubutu xablal baraya xabat maxami an siwal baaxil karim خابت مخامي عن سوى الباقي الكريم وإنني عبد الخديم لا يريم خابت مخامي عن سوى الباقي الكريم وإنني عبد قديم لا يريم يجد لي الجواد ما لا يفد وكل مخلوق سوى ينفد يجدني عند مليك المقتدر كل ولين يجدني عند مليك المقتدر كل ولين للجنان يتلم سرين شيخ فال borom Tuuba sa munutuma wayte wayuma la Sëriñ Cheikh Fall borom Tuuba sa bëgg naa la Sëriñ Cheikh Fall borom Tuuba sa yo de Fall yàlla daal nga yego Fall ana soppi Sëriñ Cheikh Fall borom Tuuba sa Sëriñ Cheikh Moustapha Sène borom xalima gi Cheikh Moustapha munutuma wayte wayuma Sëriñ Cheikh Fall borom Tuuba Sam yow da Fall yàlla daal nga yëngoo Fall ah dama doon korne rek Fall yaaram maa ngi jégglu bu gisee ma toog ci sees bi ndax bis bi mu ko jël tudde ko ko yàgg naa bi seen njëñ di waaj bis bi ñu koy waxtaane ñoo bokk fuñ toog muy guddi goo xamante ni bi ñëwee këram Moussa ñu koy waxtaane ci bis bi ñoo bokk fenn fuñ toog ñoom ñu bokk xalaat ñoom suñ Tuubaa moo leen boole ak Seex yi ay nit nag lu ne mën leen a boole waaye bokk pas-pas ak bokk bëgg-bëgg ñoom da leen a boole te it ñuy ñaari nit ñoo xamante ni suñu ànd yàgg na ndax nit mën nay ànd ak doomu aadama ci nu ne waaye day am lu leen yàlla di boole waaye yéen nag sëñ Ndiagne ñi leen yàlla boole ak si Moustapha ñun neex nañu lool te ñoo ngi ñaan ci darajee Cheikh Ibrahima Fall bis yi ngeen tuddante yàlla na dem ba ngeen ci tuddante ay doom barke Seexul Xadiim ndax yàlla mën na ko te it kenn ku ne def na ci yow loo xamante ni jàpp nga ne sa morom a gënal keneen man xam naa ci daal ndax yow waxtu wu ne yaa ngi ci ñoom dañu koy bañ ba maa Moustapha bu ñu ne gunge dañuy gunge bu doon dañuy dem ba ci tëli ba nga tourné waat te loolu li leen boole sëñ Tuubaa rek ak Seex Ibra sëñ Ndiagne ñoo ngi lay ñaanal bu baax bis bi yàlla ko def téeméeri at yu tàmbali ren barke Seexul Xadiim yow ku baax nga borom xol bu rafet nga waaye sëñ Moustapha mii nga tudde bis bi barki démb nañu dem ab bis buñ ko tuddee woon waaw maanaam biñ jógee ci bis boobu maanaam damaa woo ma ñëw fekk maa ngi ci yoon mu ne ma bis yi may tuddee yëpp bisu sëñ lañ bee ma ci gënal
loolu nag moom xam nga ku bari lu ñu leen dee ay bis ba nga jël benn bis noté ko ne moom a gënal ci bis yi ñu may tudde loolu moom maa ngi ko doog a dégg ay doomu aadama di la woo di la tuddee bis ñëpp di ci dem nga woote ne bis yi ñu may tuddee yëpp bis bii ma ci gënal loolu moom kenn nag doomu aadama rek moo ko waral te suñ Moustapha nag li ma la waxoon keroog rek xam nga doomu aadama dina bari waaye du neex a tuddee ci bis yow nag da ngaa neex a tuddee bis sa njëñ mi am na ñëpp yow am nga ñëpp waaye li tax mu tuddee bis bi moom moo ko xam ndax am na ku wax léegi ne maanaam ak defaru suñu Moustapha yàlla dafa dogal yow nga am ak defaru ñun ñu xam ci daara xam nga doomu aadama bu nekkee ci daara defaroo fa ba pare ñëpp xam ni mu defaroo ku la gis rek gisat bi nga xam ne defaroo nga fa nga nekk nag defaroo nga fa defaroo koo xamante ni ñoo ngi ñaan ci dara gi sëñ Cheikh Touba Sam saa yoo xëy yàlla defar gi yokk sëñ Ndiaye te ñu ñaan sëñ Cheikh Touba Sam mu yàgg fi loolu tànn biir sëñ Ndiaye Moustapha mi ku la fonk la te it ku la bëgg la te ku fonk bis bii la maa ngi gis sëñ Touba bu sañoon bis bii mooy baas bi maanaam jëndu nag jënd gileem jox la yéenam romb na foofu waaye nag ñoo ngi lay ñaan ak sëñ Touba na seen diggante yàgg lu ne dana ñëw te bi muy ñëw koñ bu bàyyiwu fa kenn man dama mujj sax daal di dara sama bopp li daal di kii xam naa na nga defoon ci bisam balaa moom ba nga ñëwee ñëpp xam ne ñëw waaye tey jiw ñu ñëwee ñëpp xam nañ ne ñëw na waaye bis nag noonu la ndax da ko njëkkee rek nga dóor ko daanaka daa fayu te xam naa fayu bi sax dañ koy kii rek ndax la nga ñu def xam nañ ko waaye suñu Moustapha bi yéen a jëm fi indi barke sëñ Tuubaa ju ko raw moom nekk ci moom ànd ak kilifa yu bari nag ànd ak suñu Moustapha Sarr ànd ak suñu Cheikh Naay Diop suñu mën ñag ak Sarr ak suñu Saliou Mbacke ànd ak kilifa yëpp ñëw suñu Fallu joxaane meel ak dongaay Touba Sam ñëpp ñëw itam ñëw nañ ànd ak soxna yi ca koñ ba ñëpp bàyyiwuñ kenn comme Moustapha fonk na bis bi waaye nag suñu njëriñ Moustapha andi addiyam rek maanaam amin barke suñ Tuubaa indi addiyam dina ko jox suñ Mbàkke ñoo taxaw nii bindal ñu li doonoon yéene mooy lii mën a wax jox law nag jox la gileem defar baas bi waaw waaye suñ Moustapha da ngay jóg taxaw yàgg suñ njëriñ jóg leen taxaw suñ Mbàkke daajal ñaari cheikh yi yàlla yi ak ñu am njëriñ ñoom li nga doon wax ci maam si rafal bi ñu ko déggee ñoom da leen yóbbu fu sori ndax ñoom seen diggante ak maam si rafal doo ñuy leeral ci ay rajo man seen place moo fa demee dan naan ma loo bëgg ci ay tési ñëwal jël fu mu fekk lay seen wërsëg ñu jox ma ko man duma sant ku ma deful dara ba ma leeree def ku yeewu sa bopp ngay sëlam laa nekkoon saa bopp goole nag la nit sëlam waaye magum jëm moom mu yeewu mooy sëlam bopp goole la nag dama sëlmu ci waaw jërëjëf ci yow laa doon ñëw sax suñ sew lu bay waaw ngañ nee na sëñ Sewru Mbay daa am lu ko gàllankoor moom la ci yow laa doon ñëw sax barki Cheikh Abdou Khadir ma di jaa ngi nii nee na kontaan na lool sëñ Sewru nag ñoo ngi koy sant baax a baax di ko gërëm ngañ ku gis bis bii xam ne wëtewu fi nag boo xam ne day bàyyi ba xaaj guddi gi sori mu koy rey xaar ba guddi gi sori nag ñu fi wàccee muy xaar ba guddi gi sori ba ñëpp tëdd mu koy rendi xàbbal wu mag aw nag la jënd xaaru ba guddi gi sori mu koy rendi daaw ak ren ku ñëw xam ne nag dana diir waaye jar na bis bi tamit
ànd na te ñu ci war am ñëpp ay mbokkam xoolal sëñ Tuubaa mi ñu topp ak mën a defaram da ko njëkk ci ay mbokkam nit ku ne mën nga ëppale say mbokk waaye mënu leen ëpp sëñ Moussa kàddu ngay noonu. jërëjëf sëñ Jiidi kàddu gi mënoon naa ñàkk sax ndax tooy moom du romb képp yaakaar naa mu mel ni li ma doon a wax lépp ñi fi jaar wax nañ ko waaye cant gi nga xam ne dama koy sant li ci njëkk dama koy njëkke ci dongay tarbiya yi ñii toog nii ci koñ bi ay dongay laxasaay lañ ña nga ca daar ja di liggéeyal yàlla li may njëkk a ñaan nag ngeen ñaanal leen ngërëm loolu yàlla na jàppandi balaa yàgg yéen ñu fi nekk ñëpp ñaanal leen ko lu jafe-jafe la ñu wut muy ngërëmul yàlla yàlla na ko sama borom jàppandal balaa yàgg waaye dégg ñu ne Moustapha Sène kat dañ koo tuddee ab bis ñu jógee daara ja ak seen laxasaay ñëw ànd ko ak man loolu yombut de barke Cheikhul Khadim lu rëy la ci man beneen ba ci dolli ko muy sama waa koñ fenn fu nekk lañ may tuddee bis ci biir dëkk bi waaye bu ñu ko déggee même bu ma leen ko waxut dañuy ñëw ànd ko ak man loolu nag ak yëg dëgg la ak jàpp bi ma jàpp rek loolu nag mënuma leen koo fay yàlla rek mu am seen fayda yàlla na leen fay sëriñ Ngagne sant naa la bu baax yàlla na la yàlla taxawu yàlla na nga eggale yàlla wala dara gàllankoor maa ngi ñaanit daje bii nga xam ne daje nañ ko fi yàlla nañ ko fi yàgg daje te lépp méngoo bëgg-bëgg sëriñ bi rek yàlla na lépp doon ay ngërëm yàlla na lépp méngoo bëgg-bëgg sëriñ Touba li nekk ci sama xol bi ma bëgg koo wax yàlla seede na ne sama lam ñu mënu koo wax waaye am naa kontaan te ci képp koo xam ne si nii ànd nga ak man ñëw teetu wis bi maa ngi lay sant goo xam ne am na fu muy tàmbalee waaye amul fu muy yem jërë ngeen jëf loolu daal laa ne woon naa ko ci sànni ndax kat day lu ma denc sama xol bi te mënu ma koo ñàkk a wax waaye ñeemoom na ngeen ma leen ñaanal ngir jëmmi yàlla la ñuy sàkku ñu am ko balaa yàgg baax na jërëjëf sëñ Ngagne li ma wax dégg nga ko na nga ñaan ci barkeb Serigne Cheikh Fall borom Mbawar ñii doo ngay tarbiya yi ngërëmul yàlla la ñuy sàkku ci daara ji ñu am ko balaa yàgg yàgg na ba pare sax balaa gën a yàgg la yoon wax na nga leen ko ñaanal ngërëmal yàlla ñaas la seen mu dindiw ko des muy sëñ Mbàkke Lo mooy waxal Baye Ngagne ñu dugg ci njàng mi sëñ Ngagne nag nee na mu ngi sant Baye Ngagne Diop gannaaw bu ñaari ay waajuram jàllee ndax nit bu la mayee nit bi ko waajuram yëkkate jox Baye Ngagne ak léegi waajuram bi ko jur danaan ko man sa turandoo lu mu def ci yow rek noonu la turandoom tamit wax dëgg yàlla li war sa digganteem moom lépp mu ngi koy def nee na njabootu sëriñ Cheikh Awa Balla Joxaane sëñ Fallu Joxaane mi ak Baye Cheikh Awa Balla mi nee na ñëpp sat na leen nee na fu mu jëm mu ngi ànd ñoom ak fu mën a toll te yàlla rek tax nee deful leen dara yàlla rek li leen jàpp nee na sat na leen baax su ko defee ñu déglu sëñ Mbàkke Lo mi wax ci kàddu Baye Ngagne waaye Baye Ngagne nee na Baye Ngagne mii nee na mu ngi sant soxna Aïda Touré sant koo xam ne yàlla rek la koy seereel te jëmmi sëñ Tuubaa rek tax soxna Aïda Touré ay ci kon waaw si kanamam ñu bëree bëri man koo seere ndax jotaay ba sëñ Abdoulaye Seye ma nga fa woon Pape Diop bitik ma nga fa woon ñeneen ña nga fa woon bi ma xoolee ma jóge Paris ñëw ma waxtaan ak moom si ndog yi ban xaw a sore muy jaay cere takku cere loolu jaay takku cere saafara ma ne ko diñ naa si moom si ñore ma fan la bawul ma diina boo ma joxee takku cere saafara bii sa malaat bii yóbbu ko fu ne mu tawax booy ndegoo suukar ma waxal ko barke man seen rafet ba ma ko waxee nag xaw na ko jaaxal ndax bu ñu juddoo si koñ bi màgge si koñ bi yaroo si koñ bi ma jékki-jékki wax ko loo xam si ne mag ñëwee koo wax dina ko jaaxal waaye takku cere la yow di ko jaay takku cere du 100 francs ma ne ko boo ma joxee takku cere 100 francs bii sa malaat bii nga yor yóbbu nga ko fu nekk bis boobu noonu bu ma jëmut
maanaam mbàkk mbàkk la ko yóbbu bu nekk suñu côté yii si penku ko ñëw ma ne ko malade bii nga yor yóbbu ko fu nekk mënuñu ko faj teg ko cere 100 francs boo ko joxee barke Cheikh Ibrahima Fall Lamp boo ñëwee suukar ma wax la ko mu wax waajur bi nga xam ne moo jur malade boobu nag wi maa ko jël démb 300 000 la ma jox bi mu ñëwee suukar ñaari minute la toog ma woo sama sëriñ si yëm di Fall ne ko dañ maa indi malade boo xam ne mënut a wax te dama ko bëgg a wax loo mu ne ma boo wóolu sa bopp bismillah barke Cheikh Ibrahima Fall Lamp mu dina ma ne soo ko def ni jëlee sa téléphone nga woo waajuru malade mu déglu mu woo ko teg mu déglu ma ne ko diw na nga def yaa ngi si jàmm mu xool ma waxut ma ne ko waa diw na nga def yaa ngi si jàmm mu xool ma waxut ma mbéj ko ne ko diw yow laa wax na nga def yaa ngi si jàmm mu ne ma maa ngi si jàmm bu baax a baax wallahi la xasim yaayam dafa yóbbu barke maam si Ibrahima Fall Lamp loolu nag moo tax ma sopp ko ba léegi nii ndax ba maa woon ab jàmm sama bopp samay bopp la yow njëkk woon sama bopp waaw samay mbokk lu mu tëlee bu ñëwee ma faj ko barke Cheikh Ibrahima Fall Lamp mu rëdd loolu moom maa fa am jaajëf. andil bu mënta wax mu wax loo ko man naa ci seede te wallahi alazim man samay bët kuréel yonente bi feesoo doomu aadama amul lu ma jaral taxaw di wax lu dëgg dañ ko fi andil malade boo xam ne dëkkul fii ginnaaw lu gën a dëkk li may wax moom xam na ci dara keroog bi ñuy dem dëkk boobu banaa la leen jënd aña ko man ak moom ñu àndoon kon li muy wax lu dëgg la Fall yàlla na fi yàgg yàlla na nga wér li nga yéenee liggéey ci maam Cheikh Ibrahima Fall yàlla na yàlla mottali ko barke yonent bi salaamin mustadim ala alwasilati sabiina alkarim muhammadin wal ali wa sahaba maa xufira zanbu li di inaba mbokk yi gannaaw ba nu sante yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan sunu boroom mu jéggal ñu mbooleem njuumte yi nga xam ne ñu ngi koy def gannaaw loolu it ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo bi gën a tedd di nuyoo islaam di nuyoo jullit ak mbokkum jullitam di nuyoo donga ak mbokkum dongam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di jiital ci nuyoo boobu nag kilifa yi tedd yi nga xam ne ñoom lañ bokk jotaay bi di ñaanal bu baax Cheikh Mountakha Bassirou Mbacké sunu borom guddaloo fanam te wéral ko ba lépp loo xam ne bëgg na koo liggéeyal maam ju baax ja mu def ci la kawe njortam te ñu ànd ko moom noonu lañ koy ñaanalee it sëriñ Modou Moustapha Fall mi nga xam ne mi sëriñ Amdi Modou Moustapha Fall mi nga xam ne moo fi toog toogaay maam Cheikh Ibrahima Fall saa borom guddaloo fanam te wéral ko ba la mu bëgg a liggéeyal maam ju baax ji mu def ci la kawe njortam te ñu ànd ko moom noonu lañ koy ñaanalee mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ak mbooleem njabootu gaa yi baax yi nga xam ne ñoo àndoon sëriñ bi di liggéey di ñaanal bu baax suñu mbokki way dawal yi sunu borom xaar yi naag ne te yërëm leen jéggal leen tàbbal leen ci àjjana ya gën a kawe xam naa kàddu yi mi ngi bàyyi ko ci Sëriñ Ngañ mi nga xam ne moo woote jotaay bi waaye mën na maa wax ne dafa laal ñaari kàddu ndax ki nga xam ne mooy léppam di Sëriñ Amdi Moustapha Fall moom Sëriñ Cheikh Fall Mbawar ñëw na ci jotaay bi yàlla dogal bi muy wàññeeko la njag si biñ ñëwee nuyoo ak moom waaye lam ñu dénk mooy kàddu yi mu war a jàllale ñu yeggaleel ko ci mbooloo mi xëy na it dana jafe lool ci ñu yeggale ko waaye teewul ñu def suñu kéemtalaay kattan ndax jotaay yi mel nii saa buñ fi dajee war nañuy fàttalante suñu diggante ak suñu borom waaye léegi-léegi xabaabal bi dana bari lool ba yëf fi daanaka day dem ba nuru loo xam ne la ñu doxoon a teew day mel ne loola nekkatu fa moo tax waxtu wu ne ñu war di ko bàyyi xel te xam ne ñun ñëpp dañoo tëj suñuy kër bàyyi suñuy nelaw ñëw fii ngir xencu fi yàlla kon nag yàlla mi ñuy xentu am na neen nañ ko war a xentoo waaye lu ci bari ñu war ko wattandiku bu baax xëy na bu ñu ñëwee ba ci mujjanteel bi des na ci def soññee bu gàtt ndax waxtu yoo xaw naa xat
sëñ Gañ nag yàlla daa dogal ne moom sama lépp la doon ko baax lool ci man moo tax lépp lu mu sàkku ci man rek la ca war mooy ma def ko ndax fu mu gis lu baax woo na ma fa ngir ma seq ko moom te loolu moom yàgg na te loolu nag sama borom dong laa koy seedeel ndax moom rek moo mat seede la ca des nag muy mi ngi jeyal kàddi sant jiital ci nag sunu borom tabaaraka wa taala mi nga xam ne moom moo ko sàkk def ko mu doon doomu aadama waaye def ko mu doonu jullit def ko mu doon koo xam ne mi ngi bokk ci yoon wi nga xam ne mooy yoon wi ñu gën a xemmeem ci lislaam muy yoonu murit def ko it boole kook jàmbaar joo xam ne ak jàmbaaram kenn duutu ko werante muy maam Cheikh Ibrahima Fall ndax danoo wax ne keroog ba mu feeñee jamono waajuram soxna Zeynabu Njaay dafa wax ne indi naa mbër ci làmb ji xaw ma fan lay bàkkoo waaye indi naa mbër ci làmb ji te ku ne xam ne Cheikh Ibra bàkku na ci yoon yi bàkku na ci àdduna sax lay wax te loola bam ñu wanee gannaaw ba tey dara mosu cee fay benn yoon kon mi ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ko booleeg moom mu ànd ak moom ab liggéey mu jëm ci sunu borom waaye jaarale ko ci ki nga xam ne mooy sunu yaakaar àdduna ak alaaxira muy Serigne Touba kon mi ngi sant sunu borom bu baax di sant it ki nga xam ne moom la ko yàlla booleel muy maam Cheikh Ibrahima Fall ndax amul lu dul moom rek lay sagoo ci waxtu bu ne ay yëngu-yëngoom akuk dalam lépp Cheikh Ibrahima la waaye du keneen loolu nag mi ngi ci sant yàlla bu baax mi ko booleeg moom li ma koy faral di waxe rek yoonu Baay Faal képp ku ci wax da koo xamut léegi-léegi coow li bari lool waaye nit ñi ñàkk xam moo tax ñu cee wax luñ dootu wax waaye la koy waral dinañ gis benn waaye boo xam ne day wuyoo Cheikh Ibra di doxee nu ko neex di soloo nu ko neex ka koy gis te jàpp ne lii ak Baay Faal la mooy tax bu ëllëgee muy wax Baay Faal ci lu ñaaw Baay Njaga Jóob Baay Faal day wax ni bi muy dugg ci yoon wi lu ne dégg na ko ci ay waajuram ci ay mbokkam waaye waajuram da ko woo ñëw mu ne ko sama xamoon Cheikh Ibra nii la lay def du ma la wax dara waaye xaw ma ni woon nii la lay def kon nag yow mi ci dugg ñu lay coow yaay fexe ba xam Cheikh Ibra yoon wam nekkoon nga teg ci sa tànk lépp luy ak mbon nga wattaniku ko lépp luy ak baax nga ne ca foo mën a nekk nga wane aw yoon boo ko defee su boobaa kon kenn du xas Cheikh Ibra di ko jëmee ci yow wala muy xas ak Baay Faal di ko jëmee ci yow waaye Cheikh Ibra dara am ñawut léppam daa rafet ni mu ganee jamono doon tut tànk ba na mu demee buy ji boromam amul dara ci lu ñaaw lu mu def loo xam ne mas na ko xeebi fii ci àdduna wala ñu koy xeebi ëllëg yawmal xiyaam te moom de ak Sëriñ Tuubaa la yàlla wàccee ci jamono ñu dund ba faatu amul lenn lu ñuy rëcc mën a toog ci bokk xam ne diggante bi seytaane mas na leen caa jëpp amul benn yoon seen jiirug dund ba ñu wuyu jooy seen borom kon nag képp ko yàlla booleeg ñaar ñooñu yaa war a fexe ba wane kan mooy Cheikh Ibra waaye wane kan mooy Sëriñ Tuubaa kon nag moom bi ko yàlla boolee foofu mi ngi ci sant yàlla bu baax te ci yoon woo ci la fas yéene nekk gannaaw ba nga ko santee nag mi ngi sant bu baax yaakaaram di Sëriñ Amdi Muudu Mustafaa Fall moom Sëriñ Cheikh Fall Mbawar nga xam ne bis bii moo ko jàppale daaw da koo ànd ak moom ba mu jeex ren jii xëy na xat-xat yi moo tax waaye teewul lu mu gàtt-gàtt teew na ci jataay bi ànd kook moom ñaanal ko teyit loolu moo tax bis bi gis na ci tawfeex joo xam ne kawe na njottam mi ngi koy sant bu baax di ñaan yàlla mu yàggal ko fi loolu te wéral ko moog waajuram Sëriñ Cheikh Fall Mbawar ba lépp loo xam ne bëgg nañ ko liggéey Sëriñ Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall ñu def ci li koy seen jot te moom it mu ànd kook ñoom loolu rek lay ñaan waaye soxna Njaxat Mbàkke mi nga xam ne mooy waajur Sëriñ Amdi doog bokk ci leer yi Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke moom Sëriñ Touba moom it wax dëgg yàlla di léppam moom it wax dëgg yàlla lu mu xat-xat teew na ci jotaay bi ànd koog Baye Ngagne Diop loolu it day wane ne nit bu nekkee ci aw yoon ay kilifaam fekk ko fa am xelam war naa dal te xam ne mi ngi ci aw yoon
ndax li may faral di wax rek jotaay bu doon beneen jotaay nga woote bul jotaay bu mel nii ñooñu duñ fi teg seen tànk ndax ñoom kenn xamu leen ci ay caaxaan ci lu baax ak li leen xam ak ci loo xam ne yàllaa nga ci ak sëriñ bi ak maam Cheikh Ibrahima Fall kon képp ku ñëw teewal la sa jotaay rek war ngaa gën a santaat yàlla te gën a góorgóorlu te na nga xam ne lépp nag ab soññ rek ci yow da lay wan ne yaa ngi ci aw yoon waaye yoon woo boo ko wàcc benn yoon góorgóorlu te xam ne boo ci continuer rek su boobaa da nga yegg fa gaa yi baax yeggoon te du am benn jafe-jafe gannaaw ba mu santee ñooñ ne nga xam ne ñuy ay kilifaam mi ngi sant bu baax ay waajuram ndax mënoon naa ñëw fekk leen ñu nekk ci beneen yoon su boobaa ci yoon woo rek lay nekk mënoon naa ñëw it ñu yar ko ci leneen loo xam ne du bokk ci luñ ko yar muy yaru lislaam su boobaa ci loolu rek lay dund waaye ne mi ngi sant yàlla ba mu leen fekk ñu doon ay jullit mu fekk leen ñu doon ay murit ñu tàggat ko ci loolu yar ko ci yoonu murit ba tey kum jëflanteel man nga mën a ànd ak moom ci àndin bu rafet loole mi ngi ci sant bu baax ay waajuram di ñaan yàlla yàggal leen fi lool te wéral leen ba yéene ji ma am ci ñoom saa borom may ko mu man koo mottali te na nga xam ne noonu la ko bëggee waaye gannaaw ba mu jigee ci moom it turandoom mi nga xam ne moom la nekk ci këram bi mu doonee tout tànk ba tey nga xam ne am njàngam ak lépp ci këram la ko defee ba fii may wax ak yéen musta génn ci moom mi ngi ci moom ba tey ndax it baaxoo na ñu gis xale nekk ci kër def fa lépp waaye bu dee ba mënal boppam day fexe ba jóge ci kër gi delluwaat ci ay waajuram wala mu def neen waaye moom loolu dalu ko lu ko yàlla mën a jox ak lu ko yàlla mën a dénk fii la ko joxe waaye daa fas yéene toog ànd kook ñoom kon nag mi ngi koy sant di sant ay soxnaam di sant ak njabootam xëy na buñ ko limee rek duñ matal te waxtu yi moo xaw a xat waaye mbooleem kuy yeewoo ci kër gi bàyyi ngeen mi ngi lay sant baa gis na si taxawaay ci moom ndax iñaanawu leen ko dara soxlawu leen ko dara ànd ngeen nag moom àndin bu rafet yaatal ko ci kër gi la war ci moom lépp def ngeen ko ba mat sëkk ndax ni mu koy faral di wax kër gi moom ku nekk moo fi ñëw di ko seet te loola mosuleen a maanaam amal benn jafe-jafe ci yéen mosuleen ko man kanam googu tey mosuleen ko wax kon nag mi ngi leen di baalaax ci coono yi waaye di leen sant bu baax di ñaan nag la ngeen bëgg yéen a ko xam saa boobu dafa leen di koy seen jot waaye sant na leen ñëpp noonu lay sant ay dëkkandoom waaye dëkkandoo yi ñëpp ay mbokkam lañ ñi nga xam ne ñoom la dëkkal tey wax nañ ko léegi ñoom ñëpp gis na taxawaay bis bañ ko jàppee ba tey yéen a ngi ko ànd ak moom ci seen xalaat bu rafet ci seen doole ak seen alal la ca wax lépp ngeen def ko ndax bu doon moom donga bis bi mën naa bañ a mel nii kon nag mi leen di sant bu baax ci góor yàlla yi ak soxna yi baywut kenn gis na taxawaay bi ndax am na ñoo xam ne ay magam lañ ñii mat nañ ko way jur ñii doon ay moroomam ñii doon ay rakam waaye bi mu wootee ci subaa ga léegi yéen a ko ànd ak moom ci guddi gi lu mu xat-xat ak lu coono yi métti bàyyi ngeen lépp ànd ak moom bis bi kon nag gis na li ngeen ko defal li muy ñaan nag mu bàyyi leen maam Cheikh mi nga xam ne moo amu fay mu fay leen di koy seen jot waaye na ngeen xam ne su ko mënoon kenn ku ne ku dëkk ci koñ bi dana tudd aw turam góor ak jigéen saafonte yow wan la ne la xolam sedd na ci yow tey sant na la waaye mboolem ku fi yeewoo rek moo xam yaa ngi ci baas bi moo xam nga ñàkk fee nekk na nga xam ne sant na la xolam sedd na ci yow waaye it noonu lay sante mbooleem gaa yi baax yi nga xam ne ñoom laa na liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall tàmbalee ko Sëñ Bara Dia ak mbooleem kuréel bi nga xam ne moom lay àndal ak mbooleem koo xam ne day yëkkati baatub laa ilaha illallah mi ngi lay sant bu baax ndaxte yéen ñëpp ànd na ngeen ak moom bis bi la ca wax lépp def ngeen kon nag mi ngi ñaan saa borom mu fay leen fay koo xam ne fay ko kawe seen jot lay doon di sant bu baax nag suñu seen mi nga xam ne moom la tudde bis bi di léppam ñoom ñaar moom yàlla moo leen boole nga xam ne lépp ñoo ko bokk duñ tàqale ko benn yoon kon nag bis bii bu ko jëlee tudde ko suñu Moustapha day mel ne sax boppam la ko tudde kon nag suñu Moustapha na nga xam ne bàyyi ngeen mi ngi lay sant bu baax sa taxawaay ndax bis bi mu la ko tuddee kóllëre la doon perte si diggante ak moom waaye wane nga ci loo xam ne gis na ne yow sax yàgg gën a fonk bis bi ànd nga ak délégation bi nga war a àndal bu takk lool wax dëgg yàlla def ci sa alal def ci sa doole def ci sam xalaat loolu yi jëng na ko mi ngi lay ñaanal saa borom gën laa kàttanal te gën laa wéral ba fépp foo bëgg a àgg nga yegg fa na nga ko bëggee doo ci am benn jafe-jafe na nga xam ne bëgg na ci yow lool suñu amal it géey moom mi nga xam ne it mu jox ko wàll ci bis bi mi ngi koy sant bu baax
ndax moom mi siinub ànd du tey démb la woon ndax booba yàgg na lool ñu ngi ko doon wax ci kàddu yi fi jaar muy jamono yi nga xam ne ñoom ñaar ñi ngi yëngu ci baatub laa ilaaha illa di turee suñu baara mi siinub ànd booba la woon booba ba tey dara mus cee ñaaw daane ko lu ne ñoom ñoo koy bokk di ko ànd àndin bu rafet kon nag mi ngi lay sant bu baax yow ci taxawaay bi ak yëg gi ak safoo gi ak taxawaay bi nga xam ne moom nga am jiif bi ndax wax nga ko sa biir wax bari na bis suñu la tudde woon bi la bàyyi njëga tudd bi la bàyyi ngeen tuddee bis bi dangaa bàyyi loolu lépp ngir sa diggante ak moom loolu it yëg na ko tey gis na ko tey jàpp na ko mi ngi ñaan nag Cheikh Ibrahima mi nga xam ne moo tax ngeen ànd mu gën leen a sàmmal kóllëre gi te gën leen koo fonkal te jàppal leen ko te dara day seetaan dañu ko yàq na nga xam ne bég na ci baax tey xolam sedd na noonu lay sante it ñaari soxna mi nga xam ne da leen jox wàll ci bis bi muy soxna Ami Ndiaye ak soxna Maam Jaara Ndaw ndax ay soxnaam leen su ma ko waxee mooy ñi nga xam ne ñoom la yàlla doon mu doon ñu doon seeni sëriñ muy seeni borom kër mii suñ baaraja ak suñ Moussa Top ñoom ak bàyyi ngeen démb la woon lépp ñoo ko bokk def te it bi ñu xam naa ne bi ñuy ñaani seeni soxna it moom mii moo ci ànd ak ñoom la ca war lépp mu def ndax musa tàqali ko ñoom benn yoon te ñoom it feddal nañ bàyyi ngañ kóllëre gi mu am ak ñoom saa buy ñëw ci ñoom ak taxawaay ba mu ci am kon nag ñoom ñaari soxna yooyu bàyyi ngañ mi ngi leen di gën a feddali kàddi sant ak kóllëre gi nga xam ne am na ko ak yéen li leen gën a santaat bu baax gis na ab taxawaay bi ngeen am ci moom ndax taxawaay bi ngeen am ci seeni borom kër rek taxawaay boobu ngeen am ci moom lawal ci moom lépp def ngeen ko ba ma sëkk amoo dara lu ngeen dese ci moom saa bu ngeen gisanteeg moom cër ba ngeen di jox seeni borom kër cër boobu ngeen ko jox loolu gis na ko te jég na ko mi leen ci sant baax nag di leen ñaanal kër yi ngeen nekk di fa sàkku lu baax yàlla leen fa saa boobu defal ndam may leen fa njaboot gu barke te saxal leen fa te dëppale te seeni borom kër saa borom dëppale seeni wërsëg defal leen ci ndam lu rëy ba li ngeen cee wut rek saa borom jàppandil ko kon na ngeen xam ne bég na te it xolam sedd na mi ngi sant nag mbooleem ko fi teew bàyyiwut kenn moo xam kilifa yi fi teew te seeni maam àndoon na sëriñ bi di liggéey ak kum mën a doon rek na nga xam ne bàyyi ngañ jóob sant na la xolam sedd na lool mbooleem koo xam ne yaa ngi ci biir baas bi wala nga amoon yéene teew te teewoo na nga xam ne sant na la ni ma koy waxoon léegi su ko amoon kenn ku ne fa nga toog lay fekk saafonte ak yow waaye xëy na loolu moom du ko man waaye na ngeen xam ne képp ku fi teew yëg na ko te it gis na ne jox nga ko cër bu mat sëkk gis na ni lebal nga ko loo xam ne mun la ko fay benn yoon waaye la ca war sa diggante ak moom lépp dana ko def kon na ngeen xam ne sant na mbooleem ku fi teew góor ak jigéen mag ak ndaw baywit kenn mi ngi ñaan nag kenn ku ne tànk yi nga doxee ñëw yàlla na doon aw yiw ak tànk dell yi ku fi indaalee jàngoro yàlla na ko saa borom saafara moom mi ngeen gën koo ñaanal rek saa borom guddaloo fanam te wéral ko ba li muy yëngatu ci lu baax di ko xeeñ saa borom jàppandil ko lépp musal ko ci mbooleem musiba yi musal ko ci cat ak lépp loo xam ne nar naa am dog aw yoonam saa borom musal ko ci loolu ngeen ñaanal ko ndax suñ koo ñaanalee saa borom mën naa nangu loola te lu baax rek moom moo ko ñor la ci des nag mooy kàddu yoo xam ne day gàtt rek muy si ñaam gi bu teewoon fii moo koy jàllaleel boppam ndax daaw moo ko defee boppam di kàddu yu am solo waaye noonu nag dara weesuut li nga xam ne moo tax sunu borom indi ñu ci kaw suuf saas nañ ñu war koo bàyyi xel muy wax ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun bind ma nit ak jinne lu dul ñu jàmm loolu nag waxtu wu ne dañ ko woote sunu kanam di ko bàyyi xel bu baax te xam ne fii ab jaaruwaay la lu mu yàgg dañu fiy jóge ñun ñëpp ndax suñ ji li wax na ko léegi bis bii tey mooy tombeeg bis bi nga xam ne moom la fi sëriñ Sidi Moxtaar bàyyi ko woon te kenn ku ne xam ne cër bi mu amoon ci yàlla te kenn ku ne xam ne bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoo fi toogoon toogaayu Seexul Xadim waaye tey anam wuyu ji na boromam kon nan xam ne ñu nit noonu la ñuy demee wuyu ji suñu borom te nit ku baax damay faral di wax ne adduna suñ la ko doon misaal mi ngi mel ne nga nekk ci biirum néeg ñu tegal la fa mbooleem xeeti lekk yi daal lay jàppal ab temps ne la lépp loo fi jël yaa ko moom ñu teg benn ponkal ci buntu néeg bi ngir mu mën laa garder biñ tëjee néeg bi bàyyi la ci néeg bi daal di tàmbali temps bi mu commencé dox yow bi nga duggee yaa ngi xool maanaam taaraayu lekk yi
di ko xool ba fagguwoo ca dara bi demee ba waxtu wi ñu ne la kaay génnal waxtu wi jot na nga naan bàyyi leen ma tuuti ma mën a jël ci lekk yi su boobaa dana fekk lépp daal di wees adduna noonu la demee waxtu wi nga fiy nekk góorgóorlu ci ak jaamu yàlla góorgóorlu ci li baax saa bu dig ba ñëwee rek ak lu mu mën a doon da ngay wuyu ci sa borom te sunu borom day wax ne laa yastaaxiruna saata wala yastaqdimun saa bu waxtu wa ñëwee sunu borom du ko yeexe waaye du ko gaawee waxtu wam war a doon rek ci lay doone adduna nag mën nañ ko misaal ci yu bari ndax ci jamono yi ñu toll mees na ko misaal ci loo xam ne jamono ñu koy dund bàyyi na lool muy match bi ñuy seetaan football bi nga xam ne tey yaa ngi gis ne nit ki mën naa toog ñetti waxtu wala ñaari waxtu woom yëpp mu def ko ci loolu nga xam ne du ci amee yàlla waaye du ci amee yénti waaye du ci amee sëriñ bi waaye loolu mu seetaan war na koo fàttali adduna war koo fàttali boromam ndax nit ku baax damay wax ne ma gis nga football bi ngay seetaan fukki nit ak benn yi nga xam ne ñooy nekk ci biir terrain bi di football mu toll ci ñaar fukki nit ak ñaar nee na loolu mooy adduna bal bi ñuy xëccoo mooy poñetum adduna kee da koy jël ba léegi kee damaa ba jaag kee jëlaat ko damaa ba jaag kee jël ko nga xam ne daanaka kenn du ko mujjee dañuy dem rek ba match ba jeex waaye kenn du mujjee bal ba baneen ba muy ñi ci stade bi di seetaan ñooñ ñooy yow àllaaxira duñ dugg mukk ci biir terrain bi arbitre bi nga xam ne moo na ci digg bi kooku mooy malakul mawti ñaar ñi nekk ci arbitre si ñooy malaayka yi nga xam ne ñoo nekk ci mboggum ndaje ak mboggum càmmoñ waaye saa bi ñu la joxee carton jaune jàppal ne yaa ngi sukuraat saa bu carton rouge jotee jàppal ne faatu nga doo ñu wàcc ci àdduna waaye remplacement bi am muy kiy génn ak kiy dugg mooy kiy juddu waaye kiy génn mooy ki nga xam ne mooy kiy faatu nga gis ne it bal bi ñu xëccoo kii dana ko yor dam bay àgg fa muy waaj àgg te lam bëgg du ko am keneen nangoo demaat bay waaj àgg ñu nanguwaat nga xam ne àdduna da nga fiy nekk di sonn waaye li nga bëgg doo ko am ba suñu borom ñoo ngi wuy ci sa borom kon loolu buñ ko dee jàngal suñu borom rek war nañ ca xalaat yàlla fexee góorgóorlu ci ndigalal suñu borom yi lépp luy ab safaan ñuy fexe ba di ko wataniku beneen misaal bi mooy góor yàlla gu ne sa soxna la ca wàcc lu rafet lépp ngi la ko defal yooyu it war ngaa fexe bala war sëgg nag sa borom nga di ko defal ndax waxtu bii bu jotee képp ko yàlla dénk soxna lam war ci yow mooy dana la lalal darab boo xam ne bu wax tàll lay doon mboolem xeetu cuuraay yi lu ci gën a neex ci wàllu parfum dina ko xëppoon ngir sa jëmm am na li muy rango yi lu ñu kurus yi nga xam ne moom la ñuy jaamoo yàlla waaye lépp sën mbég la ciy wut ngir mën a am ay leer ci yow léegi yow it waxtu woo bu jotee war nga jàpp ba sell nga sol sa yére yi weex tàll nga daal di parfum yow sa kurus toog ngir jaamu yàlla ngir nga mën a am ci leer suñu borom yi kon nag nit ki lépp misaal la ci moom ni ay soxnaay sonne ci moom rek war na ci sonne digganteem ak boromam kon nañ gën a góorgóorlu ci jaamu yàlla te wattandiku lépp loo xam ne ab safaan la xëy na waxtu yi moo waxat ba liñ ci bëgg a leeral lépp dee su ko mën a leeral waaye ñoo ngi jégalu ci kàddu yi lu ci ñu sant ko yàlla lu ci dëng it na ngeen ñu ko jégal bu baax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. nii rek nga mën a mel ku la jàngal suñu bàgg loo boo mel ko jox tamit nga xam ne di duuf kiin nag lu xëjoon dawul ci kiin bi te bàyyi ngañ mi mooy international daa am lante ñëpp sëñ mbot laa ngi toog sëñ Thiam sëñ Baara Dia sëñ Bakke Doy suba ak jàmm nag ñaari seex yàlla yi da ngay ñaanal seen waajur bu jigéen waaye dañuy fàttali ko soxna Ami Thiam suba yaakaar naa lay mat 40 jours lii sëñ Bakke la wax doomu aadama boo amee ñetti fan ci bàmmeel tàqale ko ay bëtam boo amee ay bis biir bay dem 40 jours yàq fa fekkoon morom dina tàqale ko yàlla yéegal roogi ca kaw waaye ñi ngi ñaan ñëpp yàlla na de yërmande yàlla ak jégalu yàlla suba ak jàmm na ne fàttaliku seen waajur yi jigéen nit ñaar lewaale seen soxna Ami Thiam ak mboolem ñu nekk barsàq Muhammad yi seen coono yëpp yàlla yëpp àdduna yàlla na ma dee seen jubaa ñu yàgg li na ñaan xam ne ni féete woon sa borom féete jëm boo defee nu tàmbali ñàkk mi dox sëñ si xaño la jox bu daay ne jox sëñ Mourla nii
Kawsara Fall info Kawsara Fall info ngir xibaar yu leer Kawsara Fall info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall ak yoonu murit Kawsara Fall info seen wéttal bi wóor te leer